Dego mana ke di man rek ma fi da goti dotu ben jigen ci aduna doyna war alaykum salam ngay ndax ak jox ari kan sama si wa sama la de ba afet dama don lacce on certain gor law le certain gor law gor law ben certain law certain mo don def genre marché ki bi quoi marché law be ni ja yow la Eh, yow, nabu, nit do deg ni teul rek ne raja. Ki bañ la ko banina certain gor la. Mais lolu français la, dugu te dugal mo. Nabu li la la ni. Balma. Lan mo tax nga eppal? Balma ngi jigeu. Hein? Dom. Fi de wax deug yalla kon bi ñu ne certain gor la be amu. Xana gor bu ñongulan gele. Waaw. Gor la be. Wala Samba Abidjan. Samba Abidjan moy jeukeru sofi bi tam yeen ñaanal xam nga ko Samba Abidjan mom ngay laaj mën na laaj wax mën na la yob bekeeram nabu man def koku sama wolere la kuma xam la nak nabu ma ngay dem te depp nga sama mi way may ma sama jamm xam la lu may wax wali neexu ey ankay arifinto dama pare dama solo ba pare ma fi do wax ji dal duma ko man dafa tan Safir wakna sa ligne bi nga jëm ko yëkëti ba son man wakna lu fi da nga mu nekk fi sa zoom nga nekk fi di segg rek yow liggéey li ngay liggéey rek da nga bayima man damay solo ni pou dem tour han do liggéey sa liggéey rek han kër kam lu do liggéey ya rek na da bay wax ni bagage yëpp xiax nga ni hein Safir kam nak lu mu bëgg ngay wak fu Safir halat pula halal pulang din deguma ko def bo bo leen mo deg fa jundo ak mago fi do jiem sa waxtu dama ko degul nak man dama mu deg sax jour di wax wolof yow nak ya wara jang wolof nak yow su walu bop eh fi def na fukki at ak jurom limay wax ci olof yow wakoko ci ko hi nga wara xamne deguma pel nak lool nak mo wara tax ndax nga xamne deguma pel wa def fi liggey bi bu mu ba ah liggey rek nak alaykum Maalekum salaam. Ha ngeen dem ak ci won? Jam rek. Sobi. Naam. Na nga def? Maay fi. Jam rek. Mbaa yaa ci jam? Am sa nijaay? Borom na nga xam yow? Naam. Wuyul. Amna ñu eh yalla de buy defar nday melni kuy yak ki nak ndawal bour la bour ko yoni fi ci sa keur gi wa du yay Samba Abidjan eh ko mi won Samba Abidjan wa dal wani du yay Samba Abidjan ko man may Samba Abidjan wa kay mo ngi ni bul ko may fum waxe nak monotol nak japp mu yob Samba Abidjan bo man nak ndawal bour la quoi bour moma yabalon ci yow legi sa signature lon soxla won eh boy ma kam ko man affaire bour yoy rek lay ragal lay bañ ti kum ko wax sun bir keur wa lay ka signé bi don duwon signé bi ko eh signé bour bor yoy na nga ñew signé eh yow do wuy bi ah kay mo wax kay isa la mo ko pare ay bour yi bo gisé bu ko so dafa sira di len japp ba gem gem keubal keubal japp mu yob mu bu ak ngepp mu ngeen manti wax len japp ko ero saytane ni kuel bu jaay ci rew
Bour nokko nako ci kassa bi wax day gaw non dimbal la lay jox ñaan rek dag la lu melni ciep bu bari amna fi ak dewlin ak tamet enveloppe riche ak yenen affaire dag la am soukara ak warg de yep amna ci hey ki do bu jox boy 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 dimbal dimbal ci lu meure jeuf yam comme que salam abidjan mo def marché bi légui bu yegg nako man ni won man ma ko def def man marché bi won ki de yow boy waxo lu leer de budé ci mbirum marché bi la lawbe yi no wote won marché tam man mi may gor lawbe nga dem sa lawbe la certain law gor lawbe mais da nga ma xam way certain bébé jaxal bo ne ma ni won gor law nak ma may sama jamm nak bo ni ma won gor lawbe rek ma xam ni man ngay waxal waye certain certain gi ñu ma tundal motax ñu accepté wu ma nak mais nang ko ko boy jeuf jeuf yow li nga def sa ligue jaaram ma sha Allah jaara jeuf yow dina wote ci radio yu ma wax lepp yow jamba nga yow ligue kar nga dal e kay jeuf jeuf abidjan xam nga nak la la yeugal nit da ngay goré yow do lawbe xal pular nga de nga dama la dugalon ci marché bi kesse ndem nak ndimbal li ñew na dang koy tek ci sama loxo ma di surbiye ko allah mukk wat hal ko fay tour bu wax lu wax lu ba nga ci bëggo kam nga man ma signé yow yaaka jini nga dang dang ba sama biir kër nga jox ma signé signé na nak gannaaw signé na nak ndimbal lepp ci lay tek waji waxuma won ni wala li ya ka taxal non kam toro xal la ka taxal mo ndi yow len nak fi nga am loy wax gis nga ndimbal di nak gannaaw yalla dogalé nak nga mew waji diex nak ki na gene abal ñu dafa tang man ñuko bolé ay wax na dem wala nga def ci mom xam nga allah la yegal ndimbal li jaral nañu tek sunu bakene nak ndax momoko de nga da lo bëgg nga genné ci sa xal bamu jax genné kër gi la lu ko moy da nga genné kër na genn xamantena nu rek na genn dam ah xamantena nu rek na genn kam ngam de nga bax li ba kam ngam xamantena nu la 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 wax faale wu na nga genn sunu kër na genn boko da ko ci loxo lawbe bi da nga fi gis lawbe bu nokk bol bu bi beugade gagn la mani di nga fi gis lawbe bu fi nokk man la am gagn la nokal ma abidja nokal ma rek wakatal ci sang dimbal li la wax wakatal sang waxuma ak yow dama ni dimbal li wakal sang soko gennewul joxal lawbe di nga fi gis lawbe bu news bul ba mi beugade wax nak nga wuma abidja wacce safir gis nga li nana yalla ñewul yalla ñewul yalla ñew na de hakunde do kobilo wuru soogi raniru ha kay pal birjam ciele maray ñom ñep dina len jox ñu inshallah inshallah fi dal kam na ci may jox ñetti keer rek la fi jox di wu bay ma seg wu bay ma allah ji geey kay wu bay ma sam kasi waaw ñu def nak ñu bay ko fi dal jay bon rek ubi sa gore sis bu ma len nek sa ji ubi sa non lañu def nak wallahi wallahi non lañu def hein ubi sunu bitik bu mak sa se kasi jay jay wallahi wallahi kam leen nga yow ko demé sambi man ma dem sa bitik ba tok jay